lu nekk lu ko yëngal boo ko doole li ma yëngal a ngi nii toog Abdoulaye Diouf Sarr ah dañu ànd ak moom ba dara doonulee dara ba suñu ñoom yàlla tey ñu gëm ko nag gëm ko ci lan ci potentiel am gëm ko ci capacité am gëm ko ci pouvoir d'écoute ndax nit balaa nga nekk di dëgg da ngay mën a dëgg Abdoulaye Diouf Sarr nekk un homme responsable gis nga li coow li di bari li politique bi di jax du ngeen ko ci dégg xamu ko dama ne fii ku fi juddoo doo cuune ñun dañu am référence dañu am lu ñu gëm dañu am ci lu ñu dugg xam ko ñu nampatal ñu ci kon ku ñuy àndal dañuy xool ku ñu méngoo ñu ànd ak moom waaye gàcce ngalaama ba ñu bokkee deret Abdoulaye Diouf Sarr dama la ko waxoon ba ñuy ànd lii yëpp amul ah yàlla defal ñu nag ñun ñuy ay lébu di ay xaagaan teg ci ñun duñu ànd ak kuy dellu gannaaw Abdoulaye Diouf Sarr sa xel na dal ndax ñun bu ñuy dem dañuy demee ci fidélité demee ci sincérité demee ci gëm suñu bopp muy man mi ci gën a tuut di Adja Bigué Diène di tey képp koo xamante ne yaa ngi ànd ci mouvance présidentielle bi jàppale Macky Sall ak boor boo féete képp kuñ ci àndal muy suñu leader sincérité la ñu àndee ak yow Abdoulaye Diouf Sarr dama lay wax yow fa nga war a egg yàlla tracé na ko ba pare loolu jàmm mënu ci dara li ma lay ñaan àdduna dañ la bëgg Ndakaaru bëgg la bu la kenn utal noonu bu la kenn utal frontière li nga liggéey dafa jiitu lii Abdoulaye Diouf Sarr ñi la bëgg di ànd ak yow xamuloo leen yow fierté nga ndax ñun chaque jour ñoo ngi ci terrain ñu ngi nii duñ ma bàyyi ma wax leneen dañuy visiter proximité ba 2 heures du matin ñu dem tëdd koo ci waxal koo tudd Abdoulaye Diouf Sarr daf lay naan il est cool dafa calme doo dégg lu ñaaw mu wax ko kon loolu day na bilan yow Abdoulaye Diouf Sarr ku lay jaay jar bi ma leen di dolli rek ci bii nga jaaroon laay jaar mais alhamdulilah loolu bañ ci liggéeyee ndax monsieur le ministre da nga fee am njaboot bu la bëgg lool te xamuñu Abdoulaye Diouf Sarr dama lay présenté sa njaboot gii ñii samay doom lañ ñii dañoo nekkoon ci lu leen neex maa leen ci génn ñii Abdoulaye Diouf Sarr ñoo la bëgg ba mu jeex nekkuñu woon ci dara xëy yeewu la ñu nekkee woon ak nekk ay boy Medina waaye tey jii bu ñu redressé ko ba bokk ci biir nit ñi yàlla ak sa mujjee tax te xamul loolu man nag dama ne yéen ku leen am jël leen maa leen jug yéenay samay doom xamuñu ko sax ñoom ñëpp maa leen yóbbu inscrire leen bi ma leen wax Abdoulaye Diouf Sarr dañ ma ne wan ma ko doom ñun xamuñu ko yow lañu xam ba ma leen wanee Abdoulaye Diouf Sarr ba léegi ñu gis Cheikh Ahmed Tidiane ba li ñuy def ci dëkk bii pour bëggul dama ne bu ma waxee Abdoulaye Diouf Sarr rek xam leen ne Abdoulaye dugal naa ci Cheikh Ahmed Tidiane ba ndax kooku dafa nekk kenn ci man politique boolewuñu sama mag la sama nijaay la sama xarit Cheikh ba dina ma woo décision bu muy jël fii dina ma woo concerté ma laaj ma loo ci xalaat ma wax ko
donc ak sama diggante Cheikh Ahmed Tidiane y a pas de ko benn la Abdoulaye Diouf Sarr ma lay wax ne sa njaboot gi nekk fii Cheikh Ahmed Tidiane ba jàpp na ci torop jàpp na ci lool te dama bëgg ngeen tàcc Cheikh Ahmed Tidiane ndax bésu tey bii nekku fi de mais il est l'absent le plus présent ndax ba ñu jàppee tak dama ko woo ma ne ko monsieur ma ne ko DG Abdoulaye Diouf Sarr day ñëw ci commune bi mu ne ma Aram xam nga ne damay fayaat ma ne ko waaye loo ci waxul duñ ko def boo bëggee ñu toog xaar la boo bëggee ñu doxal mu ne ma doxal leen bu ma fi nekkulee yaa ngi fi waa CATB ngi fi donc jox naa la sama kàddu doxal leen mu nekk nag nit ku ñàkk ci ñaan dama ne bu xarit yu ngoon man moo tax may wax Cheikh Ahmed Tidiane ba du bëgg fii dara mu jafe ko ndax waa Médina ñoo ko def seen xol waa Médina ñoo ko def seen xol coow lee bari nag coow li moo bari mais liw bi yelaw ni la fii ñun ñëpp xam nañ ko ñëpp xam na ko fii Cheikh Ahmed Tidiane ba moo fi nekk bu ma président